Buyewo junjugiti Buyewo sabariji Buyewo koraiji Buyewo halamiji Susjo president Medie koridor bu yexé junjungi jin mbagnik sama waje yewen gore jom daga cheri jatu sane du yamalen tanal daga nyaay daga jar jare lambay farba dem na war yaay daga nyaay daga Tafal moy sen yaay
Domu garmi garmi lay don Domu gay da gay inda lay don Rew mi do fi nyan Yay borom corridor president Medem le pari de l'action Yang kre entreprise ki rew mi Yang yo ko julli di way tla Ela ram Mbani go Mbani go Ndagariel Ewa ndagariel ndaga Dagariel suuf jek saane dagariel ndaga Dagariel bay Mustafa dagariel ndaga Dagariel bay ndey joom dagariel ndaga